mbokk mi naqar yi de bari na lool, coono yi yaatu, jafe-jafe yi di dolleeku, waaye nag gëmal yàlla te xam ni képp koo xam ne mi ngi dund du ñàkk moos ci moom mu dajee ki jafe-jafe ak i xat-xat, ndax yàllaa ko bind ci yow te jiitu na sa judd. kon loo wattandiku du tey loolu yi dina la dal. yàlla mi la ko teg itam da ko wutal ab àpp bu àpp ba jotee rek lépp teggeeku. li ma lay dénk mooy lépp lu la naqari fexeel ba am koo xam ne dinga ci man di wax ak moom, te booy wax ak moom dina la duglu ba li la naqari lépp nga man ko wax, ndax nit ki kat li ko naqari saa yu ko génnee dina yëg ci boppam ak woyof, dina yëg ci boppam ak yaatu. waaye bu fekkee ne daa wéet ak moom da ci xalaat guddeeg bëccëg, mën na koo yóbbu jafe-jafe yu bari, mën na koo indil feebar, mën na koo yóbbu ci xaru, mën naa tax mu doon ko far soxor koo xam ne li koy jëfloo mooy li nekk ci xolam ci xeeti naq